ayca jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar tey ñoo ngi fii ci parkinu Ousseynou Laye production mu nekk koo xamante bi ni macha allah ci làmb kun war a jàppale la mais également mu nekk koo xamante bi ni ci làmb macha allah mi ngi jàppale mbëri mais également mi ngi jàppale ñi nga xamante bi ni dëkk na ak ñoom yaakaar naa ne saa bu appel bi ñëwee da ngay gis jëfi Ousseynou Laye ràññee ko ci bu baax a baax ci digganteem ak Seydina Issa Laye Makhtar ci digganteem ak xalifa bi mu feddaliwaat ko lëreem bu baax a baax tax na aussi mi ngi ci làmb di bay waaram bu baax a baax dëkk ak ay mbër di leen jàppale mais aussi tamit bu leen tëggee moom day mal placé tey nag mu andilaat ñu beneen combat espoir bu neex ci diggante Diamaguène ak Yoff ci diggante Seck ndaanaan bu mag bi ak ki nga xam mooy Modou Feugeula Seck très rapidement rek ma nuyu la bu ko defee ñu jublu ci liggéey bi. waaw bisimilahi rahmaani rahim onze billah bisimilah inna wali yàlla ginnaaw ba ñu sante yàlla julli si yonent bi ñu ngi sant suñu ñaari waajur xam nga di nuyu assistance bi di leen nuyu bu baax yéen journalistes yi di nuyu Ousseynou Laye promoteur bi bu baax a baax di nuyu ñi nga xam ne ñoo di waa Yoff di nuyu waat waa Yoff di leen ziar bu baax di nuyu Ngor Yoff Wakam Almadi Tarawo xam nga di nuyu waa Touba waa Thiès xam nga di ziar ñëpp di nuyu njabootu ahlu bayti rasul gi yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di nuyu sama waa koñ Ouest Foire waa biir Yoff yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax ngapparu mbéngeen dëngaañ xam nga ku ma limul dama juum daal fukki penc ak ñaar yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax waaw di ziar ñëpp di nuyu suma waa écrit aussi di nuyu ñëpp waaw macha allah am na solo Modou Feugeula le grand champion sama waa ji maa ngi lay bëggee Modou ñu ngi lay fay alhamdulilah bisimilah ina wala yàlla ñu ngi lay fay bu baax a baax di nuyu suñu mbokku caméraman yi fi taxaw di nuyu suma grand Bamba bu baax a baax di nuyu suñu grand Ousseynou Laye di nuyu waa États-Unis bu baax a baax rawatina sama papa Feugeula di nuyu Alaaji Diop États-Unis di nuyu waa Lamsar Fass Mbao Diamaguène bi yëpp Boune Malika bàyyiwuñ kenn di woo ñëpp ci bés bi daal nañ ñëw ci bés bi jàppale ma ci bés bi daal bés bi ñu intéressé la waaw rawatina di woo waa Diofior fi ma jógee démb di leen sant bu baax a baax di leen gërëm waa Waalo li ko daral ñiic Baraar Ganket Séer Kër Mama Sarr Bokkal waa Ross Béthio Ross Sénégal ñëpp waaw ñu ngi leen yëgal combat bi leen woo ngeen ñëw jàppale gunge seen doom mu jàpp gan gi bëre bi daan bi si kàttanu yàlla macha allah di leen wax ne nag gars yi lii nekkul signature présentation kese la li tax nag ñu def ko mooy fair play bi nga xamante bi ni macha allah gis nañ mbër yëpp ñuy def communication bi à travers les réseaux kon nag ñaari mbër yi ñoo bokk ndey ñoo bokk baay bu combat taxawee dinañ ko neexal nag jaay ko ba mu saf sap mais buñ paree kii day taal motom jaar nii ñibbi kii taal motom jaar nii ñibbi doo fi dégg coow doo fi dégg mbiiloo mbaalo mais lan moo la booleeg sa waay parce que nee na ñu jàpp gan gi duma ko daan ko kon dèjà dugg na ci affaire yi waaw làmb la rek comme xam nga di ñëw fi nga waxee léegi mooy fair play ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay parce que làmb xam nga ñu ngi ñuy dëkkal foo xam ne dëkkuñu fii aussi xam nga te tey jii nii teraanga ci nekk ku si nekk boo jëlee combat jëloo combat pour gratuit dem bëre ji quoi da nga jël combat xam nga pour teral say waajur comme loo xam ne yaa ngi si bëgg a teral say waajur teral si ñi nga xam ne ñoom ngay àndal ñi di sonn si yow chaque jour kon loolu teraanga la du rayante du dara rayante bi si biir géew bi la kon ñu ngi ñaan ñëpp muy supporter muy ñëpp ñu teg lépp ci yoon rek xam nga bu ñëwee ñu bàyyi ñu dugg si géew bi après ñu rayante foofu quoi bu jeexee jeex na parce que duggoon nga Diamaguène mu metti leen loolu boobu ba tey waa Diamaguène ñu ngi lay wëraat am nañ la dugg naa fa duggaat fa xam nga kon bu ma fa waaw xam nga min naa fa quoi te jàmm rek laa fay jëlee yaa ngi dégg kon dañuy may xalaat kan nga fa bëre ak Laurent Ndiago quoi muy yow voilà sama xel maa ngi tukki waaw kon foofu sa baaram tegal foofu mais nag waa ji xam na seen yow nag ndekete dugg nga ci loo xamul biir yooyu wallahi Laurent waxu mën fuuf ni mu demee la sax mais Laurent waxu mën fukkam mais yow duggoo non na dem laaj Baye Koura Sarr biir yooyu de Saamu Yaboy naka dem laaj Iba Mar ngeen bëri woon déggoo li ma la wax lamb ji laa la wax nii bu woon Caatu Yoff laaj ko yàlla xam ne du ko jëloo avance bi te nga ne Laurent ko mën fuuf dafa juum lenn laa koy ñaanal wér laa koy ñaanal si kàttanu yàlla ba arbitre sifflé ndaanaan bi waaw Modou man instant yi waaw comprendre nga instant yi man ay détaillanteeg booy bii nii indiwu ma fi quoi voilà paa bii sax la ndax moom moo mag sama magu papa yaa may dégg du xale mag la yaa ngi dégg moom def na lépp
yaa ngi dégg moom dafa ñëw maanaam pour bëreeg man pour daanu quoi jëluma pour daan ma te maanaam di nuyu waa Yoff gépp di leen wax maanaam ñu xaar ma si lin may xaar voilà ñoom lin may xaar ñoom nan ma xaar quoi bés bi nii maanaam du bés mooy fooyee comprendre nga nañ ma xaar maanaam ma ñëw jox leen liñ bëgg muy ndam moom ñi muy wax ay laaj lee nag yooyu noonu dépassé naa yooyu mooy ay waa ay voilà yooyu moom dépassé naa foofu ay laajte ay doog a jël combat patati patata maa ngi moom làmb waxam ju bari ak topp ma di ma tëkku fu nekk moo ma boole ak moom comprendre nga kon damay ñaan yàlla yóbbu ñu si bés beeg jàmm ñu am jàmm ñun ñëpp ba ñëpp fekke ko bu jour ba doom dina neex ndayam quoi. moo danda kii sequma ak moom ci làmb lu ma koy laajee kii rawuma ci làmb ñi ma bëreel bëreewul ak ñoom ñi ma daanu leen ëpp ma kase làmb ëpp mooy supporter yaa may dégg baax la ma la waxam ju bari ji bu ko tollee noonu bu ñëpp paree maa ngi xaaj sama saak ñu dox na leen ma teg lu mu bëgg ma teg ko ñu bëree ma daan ko ñu bëree waat làmb ja ma daan ko non xaaral ma expliqué rek xaaral ma expliqué la man bëreewuma ak moom ngir lenn dama koy ne maa ko mën bu ne dama koy tëkk waxul lu am man am ci lu ma jógee moo tax mais laa ma jooju su ma yàlla réussir woon du ma ak moom kii sama ginnaaw la nekk ñi mu bëreel maa leen raw fuuf ci côté ba la ñu nekk. voilà. li nga jógee da nga ciy delluwaat force Modou Feugeule bu soobee yàlla ci kattanu yàlla comprendre nga. luy jaay maanaam luy jaay ba jar. doo fi nekk di ko maye géej gi ñun suñu géej la suñu tefes la. yaa ngi dégg moom bu bëggee li mu wax nii mën naa nekk de. xut ba ngeen jëm. voilà mais promoteur bi nii maanaam jaay na ko ba mu jar quoi bañ jënd ko moom. voilà kooku kenn du ko maye. mais lu muy wax ni yàlla xam na ni kii live boo xalaat live jinne yi sax booy bi dugg na fa di ma tëkku paa bi dugg na fa di ma tëkku comprendre nga yooyu yëpp nag amatul ay détails ak yooyu noonu man ak moom combat bi taxaw na Modou Feugeule ngir yàlla dama la ko ñaan bu jour ba bu arbitre génnee sama diggante ak yow nga dëggal sa bopp man ak yow ñu rayante ñu jëflante wallaahi lazim. ok. loolu biti la fanaan xam nga ne booy bëreeg Modou Feugeule naan ko dëggal sa bopp loolu biti la fanaan man amul adversaire bu taxaw ma dellu la ginnaaw yaa may dégg maanaam tey boo bëggee dégg dëgg. kii tapet la kii xam nga lan la xam ñëw si làmb ji simb kërëb yi bay bëgg a dee kii fu ma ko jàpp jëlee la te du ma ko jàpp dama koy duma daan. kii day xeex na kii du ragal. yàlla baax na déggoo li ma la wax man maa la fekk biir Yoff bëgg a yóbbaale sa xaalis moo tax ma ne la bu la tollee noonu boo paree déggoo li ma la wax ñu dem nee maa ngi xaalis ma duma la fii daan la wat ñu dem fële ma duma la daan la sekk ku dul yow maa ko mën barki Seydina Mohamed ku dul yow maa ko mën déggoo li ma la wax man la moo def nag yow man maay suñ caatu kër nga ne ma mag nga yow man dama teel a bëre. alxuraan man am na ay daaw de sànni. waaye kii. yow nga watu ba rafet nii ñëw nga watu ba naaj ñëw fi naan ma paam sama 40 gi nii. man xale bu ndaw laa man daaral bàyyi góolo yi booy uy ma sérieux nga nekk nit uy ma baal yëfu dof yi ngay def ñun fii ay cadre ay uy ma waaw uy ma may ma wax la gis nga yow fi nga nekk nii man damaa jóge foofu ay 40 ay yaama mag ak magumal yaama mag waa dégg li ngay wax na doon dëgg ci yow déggoo li ma la wax li nga wax na doon dëgg ci yow man du ma wax fi lu ma nit di xeebee déggoo li ma la wax yow da nga yow seek yow xam waa baax na yow da nga réeree mbir de booy bëreeg Modou Feugeule naan ko ay ñemeek ay nii naa ay dama lay duma média yi fi bari waaw maanaam yow nee naa wax ba pare nit ñi toog amateur yi toog seen kër xool na lii du dëgg Modou na leen lu ko gën di bëreeg man naan ma dama lay duma dama lay Modou kii nii laa la wax lii la am si làmb lii muy def nii bu ko paasee amul leneen si làmb ji nii bu fekkee da ngaa yaakaar ni dama laa jël pour ay daanu ay pakasalu yaa ngi nax sa bopp de booy ñi ma bëreel ñoo la gën a metti ñoo la gën a tar waxuma la ay limal ma ñaar yu si metti mbay xadaa moo man jàmm gën fuuf jàmm gën moo fa man yow la daan njaago moo la mën fuuf yooyu noonu sax dépassé naa ko mais dama lay wax fii lu ma lay wax barki alxuraanu karim Modou Feugeule boo jàppee ni dama laa jël pour nekk fii di négocier yow wala nabbee yaa ngi nax sa bopp du ma fi ne di wax li may wax nii billaahi dafa bari sama diggante yow. dëkkale bu amee rek kii Laurent bi muy wax barki rasulullahi Laurent ko mën. Laurent ko mën Mbaye Xadaa ko mën fuuf. déggoo li ma la wax jee fi bari rek mais kii Mame Balla ma daan géej waaye munu ko daan saa mu yóbboo mu dëkk ak moom munu ko daan ñoom ñi nekk si amateur yi nekk si làmb ji bu ñu xoolee adversaire yi ma daan ak ñi mu daan rek dañuy xam ni kii li muy wax du dëgg. yow jógal fii waay yow. ma ñëw si promoteur bi. laaj ci li nga dugg xamoo ko dama la pëtëxal. dégg nga li ma la wax. Ousseynou la très rapidement rek Aïcha looy wax. moo danta waaw ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wa salaam. Aïcha Ousseynou Laay maa ngi lay nuyu. waaw moo danta ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi Seydina Limaamu Laay alayhi salaam di nuyu sunu xalifa
Seydi Mouhamadou Lamine Laye di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér di nuyu waa Cambérène bu baax a baax di nuyu sama mbokk Mbawar aussi di leen ziar bu baax di la nuyu di nuyu journaliste yi yëpp maa ngi leen nuyu baax a baax presse bi yëpp maa ngi leen nuyu. combat bi kañ nga ko bëgg. combat bi avril incha allah. mois de avril waaw. ok lan nga ciy xalaat ak lan nga ci nar a def. waaw def ko événement rek combat espoir ñu monté ci ay combat yu neex def ko journée des espoirs def ko événement loolu lañ ci bëgg rek mbëri mën a bëre comme lamb ji dafa xat ñuy wax tam fédération dañ koy ñaan rek comme promoteurs yi ñu ngi bëgg a tëgg benn stade bi metti buñ ñu mënoon dimbali wax ak ministre sport ñu beneen stade yi dina gën a yombal dat yi ku ne xam nañ dat dafa saturé parce que benn stade bi moo ko waral lamb simple yi ak lamb arène yëpp bëgg nekk ci benn stade dafa metti loolu la ñuy waxaat fédération bi ñu wax ak ministre bi ñu mën a ubbi yeneen stade yëpp di waat sponsor yi baax a baax comme ni nga ko waxee sànq ay ndaw lañ bëgg a participer ci développement dëkk bi sponsor yi ñëw gën ñu soutenir gën ñu jàppale gën ñu dooleel loolu la ñuy wax di nuyuwaat waa Cambérène bu baax a baax aussi Modou ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di féliciter Mansour Ba journée bi mu jógee barki démb jàmbaar di ko ñaanal yàlla doole ko ay réussite yu bari di féliciter aussi Franc di encourager Tapha Tine di ñaanalaat waa Cambérène bu baax a baax yàlla may leen ay combat may leen ay ndam incha allah di wax ñaari mbëri rek ñoom it ñu gën a xam ni lamb fair play la seen gagne-pain la waruñu koo yàq kon nag dañ ci gën a góorgóorlu waaw plus rapidement tam dañuy sant monsieur le maire de Cambérène parce que boo gisee tey fi ñu defee signature bi nii tey présentation bi bokk fi ñu ko defee nii tey buñ ci amee li ñu fi am nii rek monsieur le maire moo ci def njàppandal moo ñu accompagner bañ mën a def lii Cambérène xam ne doomu Cambérène ñoo ko moom dañ koy sant bu baax a baax duñ paate monsieur le maire de Cambérène di sant madame Ndiaye ak ñoom Sarax ak ñi ci jàpp ñëpp di ziar waa Cambérène yëpp rek Modou buñ limee dañuy jum incha allah jaajëf Aca Badou ñaari mbëri tàggoo Aca wooteel joxum woote nee na ma jox ko mu woote Aca wooteel yow Seck waa di nuyuwaat ñëpp rek yaa ngi dégg di nuyuwaat ñëpp di nuyuwaat xam nga fi ma nekk muy waa Cambérène yëpp maa leen di nuyu yaa ngi dégg di leen woo ñoom tamit waa Cambérène gépp ci combat bi Ngor Yoff Wakam Almadi Tarawo maa ngi leen woo ci combat bi di si woo sama grand Zenga maa ngi koy woo bu baax a baax yaa ngi dégg di si woo Ndama Thier sama xarit sama lépp sama jumeau di wax combat bi nii moom combat am la quoi sama boy waa koñ bi maa ngi leen woo bu baax a baax di féliciter sama doom mbër géwél da doon bëri démb maa ngi koy ñaanal ndam di jikko yeneen ndam topp si incha allahu rabbi xam nga di nuyu sama yaay bu baax di ko ñaanal sama yaay maa ngi koy ñaanal yàlla bàyyi ko fi xaare yàlla bàyyi ko fi bu baax a baax sama papa maa ngi koy ñaanal sama papa yàlla xaari ko àjjana oyobal suuf si kawam Zo Mansour tamit maa ngi koy ñaanal bu baax di nuyu sama xarit yëpp ñoom Omar ñoom Cheikh Béthio waa mécanicien yi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax mécanicien yi waa bureau ba maa leen di nuyu bu baax ñoom ñëpp di leen wax combat bi seen combat la xam nga di nuyu Pape Diouf bu baax xam nga di nuyu tamit Baboy di nuyu tamit sama grand yëpp di nuyu di si woo Ndo xam nga di si woo sama mag yi jigéen yëpp ku si mel ni Jaara ba France jëkkëram maa ngi ko si woo bu baax a baax waaw may ma tuuti rek Modou temps bi maa ngi jégalu waaw di woo sama coach écurie Yoff yëpp di ñaanal Modja yàlla may ko combat bu rëy yàlla defal ko ndam di wax Modja dafa war a bëri di féliciter Caatu Yoff aussi di ñaanal mbëri Yoff yëpp ñi si am combat yàlla may leen ndam ñi si amul combat yàlla defal leen combat bu baax a baax jaajëf Aïcha Modou très rapidement rek waaw comme dab rek di nuyu sama papa Fëgalu bu baax a baax a baax a baax borom 3 vitesses di nuyu Alaaj Diop États-Unis Alaaj Diop États-Unis combat bi sa combat la Bëba Fall béyee stade bi dañu ko bëgg a duy quoi yaa ma gën a xam Bëba Fall nga jàpp si béy bu baax a baax a baax a baax di woo monsieur le maire Papa Gueye ak monsieur le maire Cheikh Aline Bey di woo grand Zal Ndir Pak Lambaay di woo grand Zil Sagam waaw képp kuy jàppale Modou Fëgal rek ñu ngi lay woo ci bés bi quoi di jiital nag Serigne Fallou Gassama ñu ngi lay woo ci combat bu baax a baax sa combat la di woo Daouda Saldigue borom Fisal Mbaran lamb ji sa lamb la di nuyu waa Jofé Europe mention spéciale waaw ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm Baye Djili Touba Dio Lamsar gaa yëpp ñu ngi lay woo ñëpp daal képp kuy jàppale Modou Fëgal rek Bambo bàyyiwuñu la borom Daaru yéen ñëpp lamb ji seen lamb la waaw kii du Thiès kii du bagage joxante leen loxo après promoteur bi toog ci digg bi